الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم mbokki jullit mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ñu nekk muy rabiul awwal ñu gën koo xam ci gàmmu te sunu sang bi di sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam gane woon ci jamono ci bisub altine ñu war ko màggal ci talaata bii di ñëw di ñaan sunu borom ñu fekkee ko te tal ko te defee ko nu kawe njort ci barke borom Tuubaa ci sunu waxtaan wi jàll ñu ngi tolloon ci tukki boobu ñu doon tukkee ak yéen ci taarixu sunu sang sallallahu alayhi wa sallam ñu tolloon ci barab bi nga xam ne moo ngi doon aajowoo di wéet moom rek fi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na yéeg ci xuntu Xiraa daan fa nekk moom rek ba Jibril fekk ko fa alayhi salaam daal di koy indil benn bataaxal boo xam ne mu ngi jugee ci sun borom daal di koy wax yow sang bi jàngal waxoon nañ ne gannaaw loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa delsi ci soxna Khadija radiyallahu anha daal di koy nettali xew-xew boobu waaye laataa loolu wala sax mën nañ ne ca gannaaw loola soxna Aïcha radiyallahu anha moom it nettali na ci benn xadis saxiixul Buxaari boo xam ne wax na ni gannaaw ba Jibril alayhi salaam bàyyee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wàcc ñëw ba ci soxna Khadija dafa wax ne ko sàng ma ndax boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musul woon a gis lu mel noonu ci dundam kon mën nañ ne loolu xawoon na koo tiital waaye it soxna Aïcha radiyallahu anha nettali na tamit yan circonstance la ko Jibril indilee woon wax yu googu ci nettali ba nee na Jibril da ko njatt ci bu njëkk bi ne ko iqra jàngal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man mënumaa jàng Jibril daal di koy jëlaat njattaat ko ne ko jàngal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy tontuwaat la mu ko tontu woon ba ci ñetteel bi ci la koy wax ne ko iqra bismi rabbika alladi xalaq xalaqal insaana min alaq iqra wa rabbukal akram alladi allama bil alam maanaam jàngal ci sa turu boroom bi nga xam ne moo la bind ci ak njàpp sa boroom bi nga xam ne moo la bind ci xalima waaye it sa boroom bi nga xam ne mooy ki gën a tedd kon ci circonstance yi mën nañu wax ne ci la ko Jibril indilee wax yu googu waaye it bi mu wàccee soxna Khadija radiyallahu anha daal di ci def liggéey bu am solo ndax dafa taxaw ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mën koo dalal ndax bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee bu ko soxna Khadija radiyallahu anha teere woon neneen mën nañu wax ne lislaam mën na bañ a am wala mën na bañ a yegg si fii ndax bi mu ñëwee su fekkoon ne soxna Khadija dane ko li nga gis ay gént la wala mu ne ko li nga gis leneen la wala mu ne ko da ngaa tiit wala mu daal di koy découragé loo ci loolu mu gis xëy na mënoon naa demee neneen woote bi mënoon naa jël beneen yoon waaye da ko dalal daal di koy defal li mu ko wax daal di koy muur bi mu ko muuree ba mu dal mu daal di koy laaj lan moo xew sallallahu alayhi wa sallam daal di koy nettali li mu gis bi mu ko nettalee mu daal di koy fàttali moom ni mu meloon maanaam jikko jooju mu amoon bañ koy woowee al amin daal di ne ko
xanaa du yow yaa doon dimbale nit ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci ay tolof-tolof daa ne ko xanaa du yow yaa doon teral gan yi nga xam ne ñoo la doon seet si waaye tamit daa ne ko xanaa du yow la waa Màkk wóolu ndax dafa nekkoon koo xam ne waa Màkk yëpp dañ ko daan dénk seeni alal bi mu ko waxee loolu yëpp nag ci la ko xamal ne ko lii du ak neen waaye it ak tàmbali la ci lu la sa borom nar a jox. kon ñu gis ne soxna Xadija radiyallahu anha nekk gi mu nekk soxna yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf cee boole woon leneen dafa nekk ku ko doon soutenir psychologiquement biñ ko mënee wax noonu ci noonu ci la ko dalalee daal di ko yóbbu ci kenn ci ay wajuram muy Waraqa ibnu Nawfal nga xam ne wajur la ci soxna Xadija waaye Waraqa ibnu Nawfal moom it boroom xam-xam la woon ci bind yi weesu góor gu mag la woon mën nañ ne ay atam sore woon na lool waaye ku amoon xam-xam la ci bind yi weesu bi mu xoolee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala bi mu dégloo li mu ko nettali daf ne ko yow kat lii nga dund nii day am lu muy tegtal ci ñi fi jiitu woon te di ay yonent daal di koy leeral ne ko ku ci mel ni yonente yàlla Muusa gisoon na lu ni mel yonente yàlla Muusa gisoon na lu ni mel muy Jibril alayhi salaam ci la ko dalal daal di ne ko waaye nag lu yéemu mën na cee xew ne ko ci ginnaaw bi waa Màkka dinañu la génne ci dëkk bi waa Quraysh dinañ la génne ci dëkk bi Waraqa ibnu Nawfal moo ko wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ko waxee loolu it da ko ciy tegal ne ko message boobu wala kaddu yooyu nga xam ne yonent yooyu yoroon nañ ko ci jamono jooju képp ku ko yoroon rek dund nga ay tolof-tolof ne ko képp ku ko yoroon rek dund nga ay tolof-tolof boobu mu ngi koy waajal wala sunu borom mu ngi koy waajal ci ne ay nattu dina ñëw ay tolof-tolof dina ñëw ci ginnaaw waaye Waraqa ibnu Nawfal yemul foofu dane ko li fekk maa ngi dund te fekkee jamono jooju ñu lay génne màkk wala ñu lay xatal ci biir màkk dinaa la taxawu sama kéemtalaay kàttan lii la ko Waraqa ibnu Nawfal mujjee wax waaye sunu borom dafa def ne bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di dund métti yooyu noonu fekk na Waraqa ibnu Nawfal daal di génn àdduna ñu yem foofu. gannaaw bi alayhi salaam jugee ci Waraqa def na ab diir bu yàgg boo xam ne nii dafa des ci soxna Khadija dafa des këram waaye it doon na wéyal di dem ci xunt woowu di Xiraa ndax xamoon na ne foofu la mën di jokkoo ak boroomam waaye ci gannaaw ba am bis mu jugee ci Xiraa wala mu jugee ci Xiraa ñëw ci soxna Khadija daa di xaw a sedd comme ni mu ko defee woon ca ba mu jugee ca woote gu njëkk ga soxna Khadija daal di koy muur sunu borom daal di yónniwaat Jibril ñëw ne ko ci wax yàlla ne ko yaa ayyuhal mudaththir ne ko yow mi ñu muur yow mi nga xam ne dañu laa muur ne ko qum jugal ne ko fa anzir te nga yeete maanaam te nga yëgle ne ko jugal te nga yëgle daa ne ko wa rabbaka fakabbir daa ne ko sa borom mooy ki gën a màgg waaw loolu dafay jox mission yonent bi sallallahu alayhi wa sallam beneen yoon da koy jox beneen xar kanam
ndax ci lu njëkk li Jibril li mu njëkkee ñëw boobu dafa ñëwoon rek ngir wax yu gi ñëw ngir mu xam ne sunu boroom mooy wax ak moom waaye ca mujjantal ga wala ca ñaareel ba mu ñëwee sunu boroom da koo jox ndigalal mu woote kon bu njëkk bi dafa jot waaye ñaareel bi dañ koy jox ndigalal mu jottali kon fii yonent bi dafa am wala dafa war a jottali ndax sunu boroom da koo jox ndigal loolu. jottali gi nag nekkul woon lu yomb ndax wax nañu contexte bi nga xam ne moom la Màkka nekkee woon ci jamono jooju nga xam ne xamuñu woon dund wala xamuñu woon di jaamu genn yàlla waaye it xamuñu woon di topp ci ab yonent comme ni ko yeneen xeeti xamee woon laata jamono jooju di ñëw comme ni ko sunu maam Ibrahima nekkee woon ak yeneen yonent waaye lan moo nekkoon woote bi dëggi-dëggi woote bi lan la woon woote bu yem la bu simple la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da leen doon xamal ne yàlla sunu borom kenn la moom rek moo yeyoo jaamu waaye it nit doomu aadama du am valeur wala du am yëkkatiku ci ne dafa am alal du am yëkkatiku ci ne day jaamu ay xërëm du am yëkkatiku ci ne moom dafa bokk ci famille sàngam wala famille sàngam te loolu booy xool jamono jooju ma nekkoon lii nga xam ne moom lañ doon xëccoo biir Màkka moom la ñu xëccoo ne maa moom xërëm sàngam wala maa bokk ci famille sàngam wala maa am alal sàngam wala maa moom jur sàngam wala maa moom nàngam loolu daal moom la waa Màkka daan xëccoo ci jamono jooju noonu woote boobu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni ma ko waxee loolu moo nekkoon message bi maanaam ci gàttal yàlla kenn la moom rek la ñu war a jaamu xërëm yii nii amuñu benn doole ci ñun xërëm yi amuñu benn doole ci ñun waaye it sunu famille bi ñu bokk warul tax ñu wane ne ñoo gën nit ñi alal ji ñu am warul tax ñu wane ne ñoo gën nit ñi waaw loolu la moo nekkoon message bi waaye message bi dafa am ci ñu mu njëkk ñu mu njëkk ñëw mën nañu wax ne soxna Khadija moom moo ko njëkk a gëm ndax moom la ko njëkk a wax bi mu ko njëkkee wax it da ko nangu ndax xam ne moom mooy borom këram mooy sangam ndax soxna Khadija dafa nekkoon nit ku woyof nit ku wàcce boppam booy xool sax message bi nga xam ne moom la sunu borom jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mu wàcce ko ci jaam ñi soxna Khadija da ko wane da ko doxee laataa sax ñu indi message bi ndax dane ko bul yëgal sa bopp ngir ne da nga am alal soxna Khadija dafa amoon alal dane bul yëkkati ci sa bopp ci ne man dama bokk ci famille bu am doole soxna Khadija it dafa bokkoon ci famille bu am doole ci jamono jooju noonu waaye it bul yëkkati sa bopp ci xërëm yi ngay jaamu wala ci say takkaay wala yu ni mel te soxna Khadija ñoom it seen famille bu mu bokkoon dañoo bokkoon ci ñi nga xam ne ñoo moomoon li waroon kaaba gi te mu nekkoon ay yàlla ci ñoom yu ñu doon jaamu kon gannaaw loolu jullit yi ñu ngi gëm nànk-nànk ñi njëkk a gëm nag comme ni ma ko waxee sànq soxna Khadija la Ali Abi Talib moom it radiyallahu anhu bokk na ci ñi nga xam ne ñoo njëkk a gëm moom mi nga xam ne ci peggu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la màggee Abu Bakar as-Siddiq moom mi nga xam ne xaritam la woon waaye it nit ku ko jege woon la ci bi muy dund lépp waaye tamit nit ku ñu joxoon cër la ci biir Makka waaye Zayd ibn Haris moom it radiyallahu anhu jegewoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lool
ci ñi njëkk a gëm la bokk. waaye tamit bay xool ci siira ci nettali ni ñu toftaloo ñi njëkk a gëm dafa am ay wuute ci ñi nga xam ne ñooy nettali siira waaye loolu amul solo su bari. li ci am solo mooy ñii ma lim muy Ali ibn Abi Talib, Zayd ibn Harith, Abu Bakr Siddiq, ñoom bokk nañ ci ñi njëkk a gëm gannaaw bi soxna Khadija gëmee ba noppi. Abu Bakr niñ ko waxee sànq moom it bokk na ci ñi nga xam ne ñu am solo lañ ci cëslaayi diine, ndax ci boobu da cee taxawaay bu am solo ci woote gu njëkk gi. ndax bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wootee ñu bari ci jullit yi tàmbali woon nañu gëm, ñu nekk ay groupe quelques personnes yoo xam ne ñu ngi koy commencé gëm. waaye gëm gi dafa am lu muy àndal. li muy àndal mooy ay laaj yoo xam ne ñoom dañ ko daan am ci seeni bopp, dañ daan am ay laaj, ndax booba alquran lépp wàccagul. te ci jamono ji mën nañ ne ci laaj yooyu yu ci bëri alquran firi na ko. bi ci njëkk mooy kan mooy yàlla, ndax yonent bi bu ñëwee rek sallallahu alayhi wa sallam ne leen wax ji ci yàlla la jugee, dinañ am xelu laajte kan mooy yàlla. waaye it daan nañ laajte lan moo tax doomi aadama suñu borom sàkk ko, te sax loolu mooy dëggi jullit. lan moo tax suñu borom sàkk doomu aadama? bu ko doomu aadama xamee rek dina mën a tegu ci yoon wa gën a jub. waaye tamit lan lay tekki, maanaam daa di nit ku mën a jaamu yàlla, nit koo xam ne maanaam jox na boroomam àq ba mu war, maanaam loolu dëgg-dëggi li muy firi. ñoom daan nañ ko laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaye tamit daan nañ laaj seen bopp lan mooy xew gannaaw bu ñu faatoo. gannaaw loolu it daan nañ laajte lan mooy bis penc. lan mooy bis penc daan nañ ko laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. beneen laaj it muy ñoom ban taxawaay lañ war a am ci ñi gën a néew doole. njëkk a gëm daan nañ laaj yooyu. waaye it daan nañ laaj lan moo tax nit war a sellal jëmmam tàmbalee ci xolam. kon laata yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di tabax yoonu lislaam jëmm yooyu la doon tabax ba noppi, ndax jëmm yooyu ñoo nekkoon cëslaay li. kon gis nañ ne woote bi nekk na lu siiw. waaye it sunu borom am lu mu ko digal ci suratu Shu'ara. sunu borom mu ngi wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan ko wa andir ashiratakal aqrabin maanaam na nga woo ñi la gën a jege. maanaam mu tàmbalee ci ñi ko gën a jege, ay mbokkam, ay xaritam, ay jege ñaaleem, mu woo leen. loolu sax mooy wone lan moo tax Ali ay Zayd ibn Haris wala soxnaam wala it Abu Bakr as-Siddiq bokk ci ñi njëkk a gëm. loolu ndigalal sunu borom la lu mu jëfe. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag moom it dafa dajale waa Quraysh, ndax sunu borom moo ko jox ndigalal mu woote. te gannaaw famille bi ko gën a jege waa Quraysh ñooy ay mbokkam tamit yu ko jege. mu dajale waa Quraysh. am na sax benn nettali bu wér bu ñu nettali ci Ibn Abbas buy wax ne ci montagne Safa la leen dajal la taxaw. ci montagne Safa ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw
daa di woo famille yi nga xam ne ñoo nekk ci biir Quraysh yëpp dajale leen. bi ñu ñëwee mu daal di leen samp ab laaj ne leen su ma leen waxoon ne ab armée bu am doole mu ngi ci sama ginnaaw ci ginnaaw montagne bii di leen waaj a attaqué ndax di ngeen ma gëm. ñu ne ko yow de mosoo ñoo wax dara loo xam ne du dëgg, maanaam mosoo ñoo wax loo xam ne amul. kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laataa sax muy janoo ak ñi nga xam ne ñoo ko nar a génnee ji Màkka, ñooñu nanguloon nañ ko ak dëggoom, nangu woon nañ ne kii nit ku dëgg la, nit ku dëggu la. waaye bi muy wax ak ñoom yëpp ci woote bi ko yàlla sunu borom wooteloo, waa Quraysh yëpp ñu ngi ko doon déglu, waaye ci ñi ko doon déglu am na ku ñuy wax Abu Lahab. waaye Abu Lahab ci déglu gi mu doon déglu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am nu mu tontoo, dafa am nu mu réagir noo xam ne neexul sunu borom, ba sax sunu borom daal di koy tëkku ci suratul Masad daane tabbat yada abi lahabin wa tabb. daane Abu Lahab moom yal na ay loxoom sax daal di alku, yal na ay loxoom alku, ba ci sax moom jëmmam yal na alku. kon woote bi siiw na, waa Quraysh ñu ngi nànk woote bi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi koy woote, waaye it waa Quraysh ñu ci bëri ci ñoom ñu ngi koy gàntal, ñu ngi gàntal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. lan moo taxoon waa Quraysh di gàntal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? du woon ne dañoo ñàkka nànd li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax, nàndoon nañ bu baax a baax li muy wax, maanaam comprendre nañ bu baax li Yonent bi doon wax, waaye dafa fekk ne Yonent bi li mu doon wax dafa safaanoo ak ñoom liñ doon dund. ndax bu ne yàlla rek moom moo yayoo ñu di ko jaamu, te ñoom dañuy jaamu ay xërëm yu bare yoo ci xam ne benn bu ci nekk dafa cher, li muy jar njëg li dafa cher, ba pare liñ koy jaayante day dugal ci ñoom alal. kon loolu day tax am ci ñoom ñu bari ñoo xam ne loolu du leen arrangé. waaye tamit kaaba gi nga xam ne nii moom la ñu wërale seen as yàlla yooyu noonu ñu teg foofu, bu fekkee ne doom dañoo gëm wax ji nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam mu ngi koy wax, boobaa dañuy daaneel la wër ca kaaba gi yëpp. boobaa ni ñu ko defee woon benn bërëb boo xam dañu fa daan dajaloo dafa def seeni feet seeni mbir dootuñ ko mën a tey defati. kon woote bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du woon benn idée rek bu ñëw, waaye luy daaneel wala luy màbbal ab système la woon ci ñoom, te ñoom loolu nekkul woon seen jubluwaay. ba sax alquran mu ngi koy wax, mu ngi wax ne ci suratu Saad aja'ala al alihati ilahan wahida inna haza la shay'un hijab. daal di wax ne di annoncé naka la yéeféer yi wala waa Quraysh naroona recevoir message boobu nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi leen ko doon jox. daal di ne ndax ñoom dinañ nangoo wàññi seen yàlla yooyu yëpp ba mu des kenn muy man. daal ne loolu dina nekk lu jaaxlewu, maanaam dina nekk lu bette daal ci waa Quraysh ñu bàyyi seen yàlla yooyu ngir man. kon suñu borom moom it xamoon na ne ñooñu du ñu wuyu si ci woote boobu nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam mu ngi koy woote. waa Quraysh nag gannaaw boobu comme sallallahu alayhi wa sallam ci ñoom la bokk, xam na ay njabootam ba léegi mu ngi ci nijaayam mu ngi ci wetam, mu ngi dund. ñu ngi ko dénk seen alal it, ndax Yonent bi ba léegi waa Quraysh ñu ngi continuer di ko wóolu
donte bokkuñu gis-gis ci wàllu gëm-gëm waaye ñu daal di tëgg ay ndëgg sërëx ba ca njëkk nag mooy dañuy tàmbali di ko kokkali di ko ñaawal fu mu romb ci mbedd yi rek di ko ñaawal ngir jàppane buñ ko defee noonu dina dellu si ginnaaw ci woote gi muy woote waaye it dañ ko daan tuumaal léeg-léeg dañ ko daan tuumaal kon it tuuma képp kuñ ko teg ci sa ndodd xamal ne njëkkewoo ko fi ki gën ci mbindee fi moom it dañ ko daan tuumaal waaye dañ daan teg pression ci moom ci li muy jaay ak ci leneen ak leneen dañ daan teg pression ci moom ci gàttal daal dañ ko doon wàññi ci mbooloo mi ngir daal maanaam dayoo bi mu amoon ci Màkka dañ ko daan woowee al amin ki ñu wóolu mu daal di wàññeeku waaye loolu terewul woote gi di law ci biir Màkka am ñoo xam ne ñu ngi gëm si nànk-nànk di fekk si ñi nga xam ne ñoo gëmoon waaye dina baax ñu xam ne biir Màkka famille ya fa nekk kenn ku ci nekk bokkoo woon ak sa moroom ni ñu la daan protéger bokkoo woon sa moroom ak ni ñu la daan aaree ndax lu toll ci fukki famille yu fés am nañ ci biir Quraysh waaye dañoo ëppante doole ñii dañoo ëpp doole ñii ëpp alal ñii ëpp ay jur ñii gën a mën a xeex ñii ëpp doole ci ak jëm ñii loolu yëpp dafa amoon ci seen biir kon ku bokk ci banu Hashim wala ku bokk ci beneen xeet te gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ngeen ñëwee ci moom du ngeen bokk nu ñu leen di aaree di ngeen bokk li ngeen gëm waaye du ngeen bokk nu ñu leen di aaree ci ni leen waa Quraysh di dalee du ngeen bokk ci ni leen waa Quraysh di dalee kon loolu it lu am solo la woon ca jamono booba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamoon na ne am na ñoo xam ne dañoo woyof maanaam ñu mën a faagaagal lañ ci lu gaaw am na ñoo xam ne it xam nañ ne ñii duñu leen laal ndax am na ñu leen di aar moom bokkoon na ci nga xam ne duñu leen laal ndax Abu Talib mu ngi fi woon te Abu Talib da koy aar te jamono jooju Abu Talib ñëwagul woon sax ci moom waaye ñu wax tuuti ci tur yi nga xam ne ñooñu bokk na ci ñi nga xam ne dañ leen doon xat-xatal biir Màkka bokk na ci Bilal ibnu Rabah radiallahu anhu moom mi nga xam ne ab jaam la woon moom mi nga xam ne bi mu déggee woote bi da koo gëmoon ba ki ko moomoon di ko mettital ci gëm gi mu gëmoon Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ko mettital waaye moom saa su ne li mu leen daan tontu rek mooy ahad maanaam kenn mu jublu si yàlla mi nga xam ne mooy kenn ba Bilaal moomu sax moo mujjee nekk ki nga xam ne mooy woote nodd yi moo njëkk a noddu ci taarixul islaam am na tamit famille bu ñuy wax famille Yaasir waaye famille Yaasir moom dafa amoon soxna suñu naan Sumayya moom ak i doomam am na bis waa Quraysh daal di leen di jàpp biñ leen jàppee moom Sumayya ak doomam bi ñuy wax Xamar di leen mettital ba Sumayya moom mi nga xam ne jigéen la dañ ko rey ci kanamu doomam boobu di Xamar ngir rek mettital gi ñu leen doon mettital bëgg ñu dellu si ginnaaw ci gëm gi ñu gëmoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye sunu borom dafa def ne ñoom dañ doon gën a gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon mënuñoo wax ne soxna yi ñu am solo lañ ci diine ndax ki njëkk a gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soxna la waaye ki ñu njëkk a rey ndax diine nga xam ne dafa bañ
ngir farataal diine ji mu gëm gi muy doog a gëm mu jaral ko ñu rey ko ci kanamu doomam kooku it soxna la. kon soxna yi moom ñu jàmbaar lañ ci diine ji ñu jàmbaar lañ ci diine ji ndax amaana su fekkoon ne su maya moom bi ñu ko waxee weddi woon na te sax bu weddi woon boobu yonent bi wax na ne bu weddi woon maanaam du tere day bokk ca ña gën a gëm waaye daf koo jaral mu ñàkk ba kanam te sax su weddi woon mënoon naa def ci ñeneen ñi ko fekkee woon ñu weddi ñoom it ñu weddi wala ñu deltu ginnaaw wala doomam waaye Xamar ñàkk gi mu ñàkk way juróom bu jigéen ci kanamam tax na mu gën a gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon bi nga xam ne jullit yi ñu ngi doon dund mettit yooyu noonu ñu ngi leen doon buntu xataal ci biir Màkka comme yu ni mel ne rey yooyu ñu wax sànq ak yeneen yoo xam ne dund nañ ko waaye ci gàttal rek doon nañ leen doon buntu xataal ci biir Màkka te buntu xataal googu jugee ci waa Quraysh yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf leen a bàyyi woon ñenn ci ñoom ngir ñu mën a dem làqu ji ci yeneen i dëkk yu xaw a sori lu ci mel ni Habasha moom lañ doon wax Abyssinie région Abyssinie ñenn ci ñoom demoon nañ fa ndax dañoo déggoon ne am na buur bu fa nekk boo xam ne moom chrétien la waaye it buur bu maandu la bu mën a àtte dëgg la ñu bari ci ñoom daal di fay dem bi ñu fa demee ñu fekk fa buur bi nag ñu ngi koy wax an-Najashi maanaam képp ko fa nekk buur rek maanaam yaa ngi am garaadu Najashi bi ñu fa demee ñu yaakaar fa ak làqu waaye tamit ñu yaakaar fa waa Quraysh bañ leen faa fekk waaye suñu borom def bi waa Quraysh yégee ne ñenn ci jullit ñi dem nañ foofu dañoo yónnee woon ci buur bi ngir ñu mën leen a joxaat ñooñu ngir ñu indi leen Màkka waaye sunu borom dafa def ne Jaafar mi nga xam ne mooy doomi Abi Talib radiyallahu anhu dafa jël kàddu ci buur bi daa di tari ay aaya ci alquran ci suratu Maryam bi mu ko taree nag buur bi daa di dégg lu musta dégg feneen loo xam ne lii lu wér la daa di xam ne ñii kat li ñu ko nettali ne dafa am ab yonent bu feeñ foofa ci seen dëkk sunu borom yónni ko daa di koy wooteloo daa di wax ne sunu borom kenn la waaye it ñu di ko buntu xataal foofu lu am la ci la buur boobu daa di maandoo ci waa Quraysh daa di leen wax ne ñii kat dama leen bàyyi fii waaye duma leen jox kon loolu it liñ ci mën a jàngatee mooy yeneen diine yi duñu ay concurrent wala duñu ay noon ci ñun jullit ñi yeneen diine yi nga xam ne sunu borom dafa wàcce ci ñoom ay téere wala dafa wàcce ci ñoom ay yonent wala ñi nga xam ne ñoo gën a fés diine yi nga xam ne ñoo gën a fés ñooñu duñu ay noon ci ñun waaye dañoo war a gëm ne ñoom ci seen jamono diine islam lañ yoroon te diine islam googu moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw daal di koy yeesalaat kon buur boobu yoroon turu an-Najashi te nekkoon foofu ci Habasha ñuy wax Abyssinie moom daal fat na jullit yi nga xam ne nii sunu borom dafa def ne waa Màkka dañ leen doon buntu xatal ca jamono joojo waa Màkka ñu ngi continuer am ñoo xam ne ñu ngi continuer di gëm am ñeneen ñu bees ñoo xam ne tamit ñu ngi dugg ci diine islam ci ñooñu nag dafa am ñaar ñoo xam ne ay jàmbaar lañ muy Hamza ak Omar radiyallahu anhuma ñoom ñi nga xam ne ci jamono ju xat lañu fekkee diine islam ndax comme ni ñu ko waxee sànq boobu fekk na ñu ngi leen di buntu xataal waaye ñoom it
sunu borom defal leen tawféex ba nu am leer ko xol mën a gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Hamza radiallahu anhu ca ba muy gëm dafa fekkoon waa Quraysh di buntu xataal jullit ñi bi leen fekkee ñu ne di buntu xataal ci la xolam sot sunu borom def ci moom ak leer ba mu daal di tuub. Hamza nag moom doomu Abdul Muttalib la kon nijaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Omar ibnu Xataab moom it jàmbaar la woon ci ni ñu ko nettalee ci waa Quraysh nekkoon koo xam ne fu mu taxawoon ci biir Quraysh maanaam ci seen biir armée bi nit daawul yëngu ndax jàmbaar gi mu nekkoon ak ni mu mënee woon xeex waaye bi mu ñëwee ci biir jullit ñi loolu wàññiwul dara ci waa Quraysh buntu xataal gi ñu doon buntu xataal jullit ñi waaye daal ala kulli aal ñaar ñooñu seenu ñëw ci biir lislaam bari na lu mu fanqal jullit ñi nga xam ne ñoo nekkoon ca biir Màkka. gannaaw boobu comme ni ñu ko waxee woon waa Màkka danoo tàmbali woon ay stratégie yu bari ngir mën a wàññi doole jullit yi comme ni ñu ko waxee bokk na ca ba ci njëkkoon doon ŋàññi yonent bi doon ko kokkali ñaareel ba nekkoon di ko tuumaal. ñetteel ba moom la mujjee wax mooy nekkoon di leen buntu xataal waaye gannaaw boobu bi ñu gisee ne loolu yëpp antuwut dañoo continuer tegaat beneen yoon muy di leen bàyyi de côté maanaam di leen boycotté nga xam ne lépp loo xam ne dafa jugee ci famille wu yonent bi ci waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn dootu ko laal mu ngi mel ni lu ci mel ni ay marchandises yu ñuy jaay wala lu ñuy jënd ci ñoom wala jëflante bu ñuy dénk xaalis dénk alal ak yeneen ci wàllum mbay bu dee weccandikoo ay mbay loolu yëpp dañ ko daan bañante ci seen biir ngir rek famille boobu di Banu Hashim daa di wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mu del siwaat Abu Talib nag moom nanguwul woon ba léegi woote bi nga xam ne jabaatam bii di sallallahu alayhi wa sallam doon na ko woote waaye it terewul woon mu ngi ko doon aar ci waa Quraysh waaye laataa loolu wala ca gannaaw loolu am xew-xew yu tiis yu dal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ci njëkk mooy Abu Talib boobu doon ko aar daa di génn àdduna Abu Talib daa di génn àdduna kon mën nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amatut lu koy aar ci yeneen kër yi nekk ci biir Quraysh amatu ko lu mooy jullit ñi nga xam ne ñoom la àndal. beneen bi mooy soxna Khadija radiyallahu anha sunu borom dafa dogal tiis woowu ñëw ci jamono jooju nga xam ne boobu la ko gënoon a ittewoo soxna Khadija ndax mu ngi woon ci jamono yu metti comme niñ ko waxee looloo tax sax ba jamono jooju ñu tuddee ko amal xusn mooy at mi nga xam ne mooy atum njàqare ndax ci la ñàkk soxna Khadija waaye tamit ci la ñàkk nijaayam ji Abu Talib kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunu borom mu ngi wëyal di ko teg ay nattu ca gannaaw ba mu jëlee way juróom bu góor laataa moo juddu jël way juróom bu jigéen ca ba mu juddoo ba am juróom benn at gannaaw loolu mu jël maamam Abdul Muttalib gannaaw boobu mu jël nijaayam Abu Talib gannaaw boobu it ci gannaaw bu mu jëlee yenn ci ñi ko gëmoon wax nañ ko sànq muy Sumayya jël ki nga xam ne moo di soxnaam sii di soxna Khadija radiyallahu anha kon at moomu mooy atum njàqare waa Quraysh tamit daal di gën a am doole gën a féeteerlu ndax xam nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamono jooju noonu moo ngi nekk
ku ñàkk doole ndax ci ñim daan wéeru ñooñu ñëpp sunu borom jël na leen. ci jamono ju dëgër jooju sallallahu alayhi wa sallam daal di xam ne waa Quraysh fetterlu nañu woote bi def na ko nam waree waaye ñëpp wuyu si wuñu mu daal di wëlbatiku daal di dem foofu sa Taïf ngir mën a dagaan baatu askan bi niñ ko mën a waxee ngir am ñu gëm woote boobu nga xam ne doon na ko woote waaye suñ borom def bi mu demee foofu ci Taïf mu dund fa tamit lu metti ndax ni mu yaakaare woon ne dinañ ko fa dalalee demeewul woon noona ba tax ca gannaaw ga ay ati at ca kanam soxna Aïcha radiyallahu anha ba mu laajee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko gannaaw xareb Uhud ban bis moo gën a metti ci loo dund ci sa àdduna dafa wax ne la ma dund foofa ci Taïf kon la mu dund ci Taïf lu metti woon na foofa ndax doon nañ ko fa mettital doon nañ ko fa xoñoñal ngir mu jóge foofa waaye ca montagne yooya ba muy wàcc suñu borom dafa yónni malaayika boo xam ne da ko defal benn proposition ne ko ñii kat ci bu la neexee mën nañ leen a mbugal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ne déedéet ndax ñii damaa yaakaar ci seeni sët am ñoo xam ne gëm nañu suñu borom damaa yaakaar ci seeni sët ñoo xam ne gëm nañ seeni borom te it bu ko neexoon ca jamono jooju suñu borom wàcc am mbugal ca ñooña waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi doon yaakaar ci sëtu ñooñu am ñu ko gëm gannaaw loolu ba mu jugee Taïf ngeen gis ne moo ngi ci diggante bu méttee fa mu dëkk jugee na fa wala bi ku dem feneen ñu dàq ko mu tombeek mu ñàkk nijaayam ñàkk soxnaam mu nekk benn diggante bu xaw a metti bu xat ci moom bu metti lool waaye sunu borom daa dafay def lu yéeme ci diggante boobu na ndax fi gën a metti ci dundam fala li gën a yéemoo ci dundam xewee loolu tax alquran di nettali ne subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa alladi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiu al basir maanaam ak màgg akuk sell ñel na yàlla sunu borom bi nga xam ne ci génn guddi moo jëlee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci masjid al haram yóbbu ko ci masjid al aqsa loolu la ñuy wax isra te mu ne loolu sunu borom daa ci jamono jooju dafa barkel bépp tund bu wër ci bërëb yooyu noonu ca guddi googa sunu borom ca jamono jooja dafa barkel bépp bërëb boo xam ne wër na bërëb yooyu muy masjidul aqsa ak masjidul haram kon tukki googa am na geneen tukki mi'raj waaye duñ dugg ci yooyu waaye daal lu am solo la ci dundam ndax ci diggante boobu noonu sax bu mu jugee ba mu jugee masjidul aqsa di dem ci asamaan yi foofu lañ ko joxee julli ca foofa la jotee julli te foofu it daje na fa ak yonent yu bare ak la xew ca gannaaw boobu ak histoire bi waaye daal foofu la jotee julli foofu it la dajee ak yonent yu bari kon ca fa gën a metti ci dundam la ko suñu borom doon wanee ne man maa ngi ci sa wet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu jugee ca xew-xew bu yéeme boobu ñu bari ci Màkka dañ ko doon kokkali ci loola ndax dañoo wax ne yonent bi dafa tàmbalee di ñàkk am xelam
waaye comme ni ma ko waxee sànq Abu Bakr radiyallahu anhu moom mi nga xam ne dafa koo jege woon loolu nekkoon ab xaritam ci jamono jooja dafa dëggal loola nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gisoon ba sax teg ci ne moom li mu gisagul ci yonente bi te yonente bi wax ko moom la gën a gëm que moom li muy gis. kon Aboubacar moom it taxaw ci taxawaay bu am solo ca jullit ya sax ndax am na nettali bu ne ca jamono jooju am na ci ñenn ci jullit ñoo xam ne xawtut ñu weddi loola ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. kon yonente bi sunu borom mu ngi wëyal di ko jaarale ci ay épreuve mun nañ ko waxee noonu waaye it ca jamono jooja dafa am ñu daan jugee ci beneen dëkk bu tudd Yasrib daan ñëw biir Màkka di jënd ak jaay. ci loolu ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal ci gis ñenn xam leen ndax yàgg naa jëflanteeg ñoom daal di leen laaj fan lañ jugee ñu daal di koy leeral fi nu jugee muy Yasrib. yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di am yéenay dem foofu ngir yaatal diine ji ngir mën a wóyal woote bi ndax gis na ne ñooñu kat ay nit ñu ubbeeku lañu te ay nit ñu mën a wóolu lañu tamit. kon sallallahu alayhi wasallam xamante naak waa ñenn ci waa Yasrib waaye ci diggante boobu rek mu def Màkka liñ ci mën a jàngee mooy nit ki sa ak réussite wala sa ak jàppandal nga xam ne suñu borom def na ko ci yow tekkiwul ne du la jaarale ci yu metti suñu borom jàppandal ci yow ay mbir tekkiwul ne wala mu war a jàppandal ci yow ay mbir tekkiwul ne waxu laa mën a jaarale ci lu metti te ci ak jàppandal sax lu ci ëpp lu metti da koy jiitu kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ne jullit bi warut bàyyi ci ne suñu borom da ko teg ay nattu saa su ne rek suñu borom mi ko teg ay nattu mu ngi koy gis te it mu ngi koy tegal leneen lu gën loolu mu doon wut. gannaaw ba mu demee Taïf ñu tëjal ko fa dafa dëppaat ñëwaat Màkka waaye ba ko suñu borom ubbilee bunti mu mën a sàkkal pexe waa Taïf daa bañ ndax xam na ne foofa ëllëg mën na faa ami dara wala ëllëg seeni sët mën nañ koo toppi kon loolu ko kuy xool ca kanam noonu lay mel waaye it nekkul woon nit koo xam ne day fayantoo loolu daa bokk ci makaarimal axlaaq waaw dafa bokk ci jikko yu rafet yoo xam ne nit mën na koo amee maanaam nga bañ a topp ay nit ci lu ñu la def waaw kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ubal nañ ko buntu yu bëree bëri waaye ab buntu bu bees ubbeeku na bu ñuy wax Yasrib kon ci sunu épisode yi di ñëw incha allahu rabbi danañ waxtaan ak yéen ca tukki boobu nga xam ne nii sunu calendrier bi ñu am nii tey ca tukki boobu noonu la sosoo muy gàddaay ga noonu mu demee Yasrib na mu demee ba tabaxee Médine na mu def ba laamisoo ak lansaar ya fa ne ak ni mu def ba ñëwaat Màkka ak ya ca aju incha allahu rabbi ba ci jeexitu dundam dinañ ci ñëw bu soobee yàlla wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ngeen abonné ci seen chaîne YouTube bu daayira Hisnul Abrar incha allahu rabbi jërë ngeen jëf